bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp lu ñu xam ak lu ñu xamut lu ñu yëg ak lu ñu yëgul tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jëkkal di fàttalante ak sunu bokki jullit yépp ne weeru koor wi ñu doon séentu ba tàbbi woon ca la ca ëpp jàll na weesu na xaaj ba daal dem na te moo ne bëkk démb bu yàggutoo ñépp a ngi doon daas di fanaanal di ko séentu di ko yàkkawleku di bannamtu xetam gu teey gi kon bu ñu demee ba nga xam ne la ca ëpp jàll na kenn ku nekk war naa ubbi xët ya jàll jàngaat ko xool ba xam lu mu ca waroon a def defu ko wala lu mu ca def te war koo def nu muy def ba yokk ko mu mel ne daal bu doon ab téere wëlbati nañ ba mu xaaj rik ku xool ci ginnaawam dana xam ne moo gën a xam boppam ñépp ginnaaw subhanahu wa taala xam na lam def ak lam deful bu fekkee lam def lu ñu digle la na ko yokk ci fan yi ci des ak néew rawati nag fukki fan yi nga xam ne mooy yu mujj ci weeru koor wi ca ñu bari di ca dàkk guddi googu ñuy wax laylatul qadr nga xam ne jaamu ca yàlla suñu boroom nangu ko nee na ci alquran moo ëpp doole junni yoon guddi goo xam ne du weeru nekkul ci weeru koor wi nekk du laylatul qadr maanaam jaamu ci yàlla la ko ne ko yàlla di gàttandoo di ko nangu ëpp nab yool junni yoon geneen guddi goo xam ne bokkut ak moom kon boog gannaaw dañ ko cay dàkk nañ fexe ba bu ñu fi jógee guddi yépp ñu jàpp ne ca laylatul qadr nekk fexe ba buy dem fees dell ak jaamu yàlla ak déeyal yàlla ñu ko yàlla jàppandalal kon boog jógaat jot na sëkk loo xam ne da nga ko doon séentu ba lim fi war a def xaaj koo xam ne ab xolam néewal da caa nekkoon néewal lu ne mu ne amul solo walla boog bakkanam faraw bakkanam rëcc ko di dugg ci yi lu mu bëgg kese di fa ne ñukk ndigal yi wàññi ko jot na bala moo weesu ndax kat la ca dem bis yu dem la ci suñu dund te du dellu si waat te ëllëg yàlla rek moo xam la cay xew ndax moo ko wax ci alquran yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n bis bu ne ak la cay war a xew rikk bis bu ñu dajee dara jotuñu nañ teg suñ tànk li taxoon yàlla indi nu fi mooy jaamu fi yàlla ñaan ci yàlla jaamu ci yàlla ñaan ci yàlla jéggalu ci yàlla toroxlu ci kanamam ndax kat bis bu set suñu boroom dana yëkkati aw nit ba ñëpp di leen séen waaye mu wàcce aw nit ba kenn du leen séen yàlla ñu ci yàlla mosal nee na it loo gis ci kaw suuf si nettali lay mujj nettali kese day jeex kon boobu diir bi ñu fiy def ak néew rikk waaye nañu ko nekk ci def yàlla santaane di taxoon mu andi nu fi kenn ku ne si ñun luñ ko ne boo ko defee am daraja sàngam bu dee lu dagan ñey seet lu dagan dana leen jaral lu nekk boo nekk fa ne julli da nga am nangam jaral na leen ko boo ne leen ku yendoo def nangam da nga am nangam jaral na leen ko loolu lépp nag la ca gannaawam mooy dugg aljanna lu jafe la bokk yi dem feneen moo gën a yomb fuuf dem aljanna aljanna ni ko suñu borom waxe su doon njegemaar ak canam kenn mënu koo am xanaa day góorgóorlu rek suñu borom gàttandu ko moo tax diggante yu xat la yu metti la ci bakkan boo xam ne bii xol ba boroom yor dese naa dund
ndax day mel ni lu metti lu diis loo xam ne ku ko def dee wala moom bu moytuwul rek bu teggiwu tànkam day dee wala lu mu war a def ci lu baax mu naan naa xaar ba wax sangam ma dem te xamut buy ñëw fu mu koy fekk. moo tax suñu boroom ba muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yu jëkk ya bokk na ci la mu waxoon daal duñ bàyyi dara mu dem, duñ bàyyi waxtu, duñ bàyyi ab simili te defuñ ci lu baax mu yóbbaale leen ndax loola la huwa alfawzu alazim li mithli hada falyamal alamiluun. fexe ba noyyi goo noyyi mu yóbbul la lu baax lu bari la ca des yéene lal ko. kon bokk na ci gàttum xel guy xañ nit lu bari loo xam ne mënu ko ñàkk mooy bëccëgi weeru koor wi ñëw guddi yee topp ca ñu di ko lim ba mat fukk ak juróom nangam te wóor na ko ne siggiwut sax xool ba xam bis yaa ngi dem wala demut. bokk yi kuy tukki toog ci daamar toog bi mu toog du jóge fi mu nekk waaye moo ko yóbbu fu mu jëm. la ko waral mooy lam nekk mooy dem. gis nga bëccëg yooyu di dem ak guddi yooyu te ñu bari amuñ ci soxla faale wuñ ko bu ci dem du ñëwaat saa su ñu fàttale ko bu ci dem du dellu si waat xanaa yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee waat déwén waaye la weesu moom weesu na ba noppi. te bu dee lam ca war a def la su ne ticcet ñu ne ko aljanna ngi nii day rëcc lu teewoon mu gën koo bari ak lu mu doon def foofa ak aljanna ni mu mel. waaye maara déem si yàlla ñu ci yàlla musal bu ne ticcet yam ci tiit mu metti day bëgg a wàññi ko te wàññi ko weesu la. kon boog ñi nga xam ne bëccëg bi yëpp dañ koy nelaw boole ko wane tayal gu mat sëkk guddi gi ñu di ko fokk bañ a nelaw. grand place bu tax ñu dem beneen saa su ñu fàttali ko grand place bu tax ñu dem ci beneen nga xam ne ki ko tënk na ne xadd julli tëdd yeewu dog bis bu gàtt lay doon di waxtaan topp grand place yi xumb yi ba xëdd jot mu xëdd ba ne faaj mënante ak i nelaw jéem ba julli suba daal di fatu bala moo yeewu bu yeewoo tuuti la ñuy dox rek ñooy dog jot na mu dog. jàmbaar la nag woor na ndax lekku ci bëccëg bi naanu ci waaye ak bari lu ko raw loo xam ne du ko jotaal. bokk yi mat nañuy bàyyi xel lool ci bëccëg gi weeru koor guddi gi ñi fi nekkoon ñun daaw waaye mat nañu bàyyi xel lool ndax ñun ñi fi nekk ren kan la fi weer yi fekk buy jeex yàlla ñu ko yàlla defal nag. waaye li koy xañee la ko xañoon ñooñ daaw ña mooy ki nga xam ne lu mu fekk nit mu ne ca lu mu neex da koy dagg. mooy ki nga xam ne lu am ndaje xumb moo koy tas. mooy ki nga xam ne loo bëgg nit bis dina ñëw mu dem walla yow nga dem bàyyi ko fi. kon boog diggante bi ñu fiy nekk ku si néew rikk waay nañ jëkkante. boo gisee alquran naan saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ak saabiqu ila magfiratin min rabbikum mooy yu ni demee rek koor gi agsi na nga fexe ba def ko na nga ko mane soo ko yàggee def da nga ko def nañ ko war a defe te ànd ci ak yéene ju rafet ak farlu bañ laa ëpple bu ëllëgee bu ñu nattalaate. yàlla nu yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ki pakkam te may nu ak wér akuk tal ak xol bu toj bu ñu ko mën a joxee ni mu ko santaanee tey àggale ko ci jàmm. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.